ndaw lu wër ñoko déggandor ndax man ci suma bop sax déggna waxtaan na nak ak alma metal daxan ko ni APRC UDP UDP jog nañ fekk APRC waxna ko nak ne ko nga ma dimbalé because amna questions yo xamné man mënuma la ko laaj yow parti leader bi la ko bëgga laaj parce que amna yo xamné mom damay bëgg diko laaj parti leader bi ci bopam mom moma ci mëna wax dara pour askan bi mën ci bénéfice ñom tamit gis ko waye wonna mané ñom ak APRC du mos di taxaw ta du mos di am ma dégg nak ñuy joxoñ tuuma waxtaan na ak doudou dia bala nga sori ci bobu dana la yegal ne golo dafa daw ak xifaaya mom golo waaw mr golo wala madam golo waye daw na ak xifaaya mu fekk yenen moromami golo li nga xamne mom lañ amé lekako ñu ne ko fo joggé mu ne la dama joggé dekk sangam waye duguma won ci dekka bi de dama seen dekka bi jaala non dem waye ñu ne ko waye fum nekk ne yaw ñoo xatal fini ne da nga xif te dekka bu nga romba non amna benn nit bu fa nekk mu ngi meñ lool golo ne mom xif na waye or na ko ne nete bobu non mu ne daf ko haram waye du harami nende or na ko ne siron nete bobu non fofu la xaji de noppaliku te bu fa agé bes bobu la mo edem du demati outati nete motax kon do bañ bobu non du bañ sago bañ UDP tam du sen sago munu ñu andak APRC waye tam dem nañ out nañ bunte yi gis nañ imam ama alma metal bi di wax non ñom UDP sa dañ ko dé bayé gannaaw dañoo doxal dañoo doxal ba paré buñ xamé né du sokti ñu soga ko sani ñu né ko demal ci newspaper bi mom alma metal alma metal mom ci bopam xamna né wax deug yalla mu ngi waste time mu ngi waste time man suma bro dala duma dé soli ci mbiram ngir rek na suma bro dala because talen bañun ak sun kër benala te be paré rekami ñom sadiatal ñom kemotal ñun yépp ño dé anda moy magam sadiatal kemotal moy rekam bi ñom wattu buñu teen tolu ni fuma waxa yow bo laalé sun kër mo ngi tok fofu non duma dé sori ci mbiram luma koy indi rek moy jaama te fu jaama ji neeka na fa djublu wa UDP dina fa neeka rek mebal be bala mo magé te su magé té rek dinañ ko téggé ak côté ñoko déggandor kon mom alma mital sa blood brother jox na la advice né nga jéma sét fi nga xamné moy ca kanam ndax fofu mom du fofu waaw kon nak alma mi kon nga ñoko déggandor nga sét lolu non lén nga bayyi sa xel bu baax su ko défé batay doudou dinañ waxtaan ndax fim nek ni réew lañ wax réew suñ ko waxé naam ñu ci politics ak yoyu waye tamit nak suñ togé ba gis ñuy loubal alalé réew mi war nañ ci mëna wax waaw waaw ndax rew mi lañu wax ñun gambie suñu rew lañu wax alal ci ñun ñoko mom du yow du mom di ñom ñun la du man du yow ci sa bop kon ñun la ñu dégg nak alal ju takku millions yu bari xawal loup bir KMC amut xawa sax ni ñu né loup na bir KMC social media bi sax gis na ci ay wëy ñu ko wëyel mom ben souda diko wëyel yekodo suña ak yoy noon lan ngeen jangat yeen asa parti ba pare yeen nek ruling parti bi at dis material moment lu la mëna wax ndax nek katu coalition waaw mbenga sa cadeau bobu non laccé bi amna solo lool waye lu nek ci aduna xala ko yo ñun demba dañu nekkon ak talib te xale buma bugala nak wax deug yalla nit bul fek lu nek ci yow waxal tege even nga gis lenen sax waye lu nek ci yow waxal suma xale buma bugala ñun nekkon together you know neka UDP bu mo neka mewo president Adama Barrow wahuma la defu fa alalam waye president Adama Barrow mo len sponsor ngir rek nan mom UDP la momit UDP la waye buñ demone ba ci kanam comme luma la dé wax rek xel dafa len dem eno ndekete momit nanguna pour mu guéna president Barrow nuko UDP def mom tam mu bok ci UDP demalé
lolou taxna togo bi nga xamne carte moko ko jox mu demale togo bobu non yobou ko jox ko UDP fum nekale pour jappale UDP so fuñ tolu ni problème bi ñew na problème alal bi CEO bi nga xamne mo fa neka CEO bi ministry bi moko indi staff ministry bi la waye mom doxalin ni bopam la am biko comme carte moko toglo moko fa tek administration bopala waye administration bopa bobu non amna ñiko oversee moy ministre bum oppa amna fu warona am ci digante ba ñu ñew degane yahu yahu amna fofu non yahu yahu bu fa am nguur gi man waxuma ci touri la meñ nguur dang ma lacc as a politician te dang ma lacc as advisor tamit amna ci as a gambian pour gis ne alal ji fu munta duga kiko bëgg ya xa war nañ ko wax ne baye li mo taxone satchakat musuta xarito ak yurundu kat ko yurundu musuta jubo ak satchakat waxuma ne satcha amna fa de dañ don tumalante man ci suma stand fuñ tolu ni waye luma ñaan ak luma éné moy dégg na taxaw alali rew la alali council alali rew la 60% bi dafa wara woñé ko wat ci taxpayers 60% bobu non talib fenn rek bobu fokk man laal ko buga nit soko bugge dang koy wax digga bu ko jinde way li nga gis waxal lena talib bum neke UDP ba legi KMC man dama gisut lum fa def gisuma dara ci bir KMC as council bi nga xamne tax bi nga xamne mom modé duga fofu no millions of millions way warna ñoo mëna wonne juroom ben tali bi nga xamne fuñ tolu ni talib mom moko liggey council ba ko liggey way mënuma gis dara ci diir ñetti at fi nekk ñeneenti at ñu ngi dugga ci juroomeli at bi fu mu nekkane because fu mu nekkane fogna ñet mën na ne ñeneenti at li ñeneenti at waaw ñeneen waaw ba legi mënu ñoo gis ludun flower bass waaw dem aisman aisman waaw flower bass ñoñu non fogna ne nañ am nañ ay gambians yu baax ñi nekka bori senegal ñi jaay flower ñoñu suñ la ñaané sa mën nañu may lolu non alal ji fu mu telu ni fu alal bi dem talib nañu wax lolu no waxuma la ne ay 10 million 12 million bi ni de waxuma la lolu because bo demé nga calculate even nga ne 2000 sop mo nekk gambia fi that 2000 sop sop bu nekk yearly 1500 soko calculate bobu ñaata million la wara nekk bu ba is millions wo waxuma la ne lenen ta 2000 sop bobu bakaw rek mën nako produce ñewangulo latre kunda ñewangulo talinde ñewangulo bundung ñewulo sere kunda bakaw kololi dem non fola ci joswan boko calculate not less than lu su mën da neka bo oytu nga am 100000 sop lolu nga calculate ko bayit 1500 ñata billion la ana halis bi fal la duga fal la dem fal la ko def talib dafa wara uyo de KMC la mo uyo waxuma mo uyo ngor mur gi de waye mur gi tam amna right diko lacc fal la dem mom digantem ak CEO 12 million bu ñoo wax non 12 million be pour council bi la ñom ñaar ñaari bukki ñu bokkon ci beyba buñ folasé té nak bi rër bu ñoo joxoñanté yow mi di romba nal mut c'est comme li gëna am solo c'est comme ñoo tassé won ci beyba ñoo tassé won ci beyba kon nak té lendem la lu ci munta nekk yow romba kat bi nal mut comme fondement bo dina set waaw té amna ku doon garder tam nak bi ben nak bi rër ci guddi gi bu sobé yalla gayna ko bi bu ñëwé dina wax ñan bo ma jaaroon ci guddi ñom ñoy audito yi buñ fa ñëwé kenn ku nekk na free bopam lu ñoo demanté poussanté ni li am gep du solo because député méwo gis na né dafa resign waaw waye dafa resign background bu mu joxé moy dé
ñapay dé mom ci bopam dina dé ñun suñu kilifa dé né kilifa bu dé lolou tay la tambalé nekut lu es luñ fi fékala té dafa continuer lolou taxul mu bay ligéyam waye mën na resign ci bi waye duma resign ci balé amna ku nekk di ndax moromam nañ waxanté diga jiwasi yeen ak ma déglu soy bañ bañal bi tigi waye nek fuñ dolu ni jëndé xitam bi suma ko xéñé rek dam ma dé wocculo nga né xet bala dé wocculo waye mu dem ci jamono nga né jën bi dé fum nekkani mom ci bobam duma ko lé waye ñéxam neexna ma trop yow sétal sa bop ah kon ñoko dégg ndor duru wax na lu am solo duma lek jël waye dina nan ñéx lolu moy dina may député méwo waye dina nekk kansu xam nga moy limay wax waxtu bu nek kon nak talib yow ci sa bop askan bi amal nga len fim nek ni joxe nga press conference way wara nga ote wat press conference ndax askan ba nge joy ci marseille ak yenen sentuma nak ak elite media ma nge ñew fi la ko waxe te dina fexé ba gisé ak yow waxtaan ak yow talib ndax liñuy wax ndax dafa lu deug la wala du deug yow yañ ko mëna léral ki resign na warut wona wax ak wax ji bari na yow bobu mom ma nge ñew pour wax la ko su ko defé dudu ñu xoss fim nek ni ci 2021 gi ñuy wax ni election ci ndax yeen am ngeen yaakar ak possibilities ne di ngeen win election ci jerejeuf mbenga thank you very much sa question bobu no mbenga am nañ yaakar ci katan yalla ñu né nit lo jëf mom la lamagn di netali joko helji lamagn di netali nopp dega waye def ma leer né li nga xamné mom la present baro lum jotta def ci ñenenti at bi dafa doylo gambiens yu bari ba lolu non ci bobu la ko wé né election buy ñew ni gambian ci dañ delu wat because dañ mos luñu mus ta mos te nañ delu wat fuñ joggé ko won demba lu neex ngeen fa baye bo leen fa baye lu nahari ken du fa jublu mala ko wax mos na ko neex na mom fokk rek ma doli wat thank you so then president baro ñu ngi am yaakar ne liggé bi nga xamné mom la def ak liggé bi nga xamné mom la def gambian ci lolu dina tax be gambian ci olouté buñ ko jox ñu gëna ko renew joxat ko rew mi mu doxal ko parce que dama am suma dalilay president baro bu mo ñew dafa fekk ben wéri dépense mom la fekk ci caisse ka caisse nguur ci nguur gi waaw ñi ya nga wone dina ko yobu na yobu dina mëna yobu rew mi ñi ya nga wone du ko mëna yobu nañ tok ñu sétan waye gis nga gemeñ bi nga xamne dal mom la yalla xar ci bopa ji lu fa duga yalla ko amé jarul nga ñaanal boromal lu bon bu watulé ka joté rek yalla dina ko indi moko def bour li tam mu def ko bour wursak bi nga xal ci kebbi a wursak bi nga xamne mom la wara andalé pour bouré am nit ñi yobu nitami yalla jox nako ko ba taxna moy pexé pexé bi def nako wañi na tukiyam yi li wara dem ci tukiyam yi yep daf len dok alal joju non mune la put len ko akoti plein yi ngi ko waron na jelal lolou mo gëna cher mune len yoy non tam put len ko akoti soxla na xales suma na re dem na duga passage bu ñu ne na aga rek fuma wara aga gis nga dogiti dogiti yoy non lolou mo indi lu reuy té ñu bari dañoo dog yalla defal nako leena bo xamne numu dajalé bopam ba mëna taxawal bopam aduna si dañ ko mujjé bëgga tawo ci gannaawal waye momit ñu ne dimbal na ci fekkal loxol borom numu jappalé bopam moy lu bari alal war na fa duga président baro daf koy dog xañ ko bopam mana da fay tok nara wara tukki gambe government nara ko jëlal alal jëlal ko plane plane bobu non mu sakku ndimbal fenen kenen jëlal ko lolu non feyal ko lepp mu bay bu government bi dencé ko li la def be muna yobu sampa economicam be economic bi fuñ tolu ni mu ngi 7 months reserve te maximum ci aduna bi 5 months
mom dem na ba 7 months dem na fum nekani 7 months 6 point something risa fuñ tolu ni ci dogit dogit yu mo dencha lolo ta business nit am xam alal nara liggey alal topoto ko control ko baxna lol ku ci dem ñu na president baro defal nay gis nga leena dina la ko benga budé gambian ci soxla nañ president bu wara liggey gambia ñu out ko nay ku wara liggey gambia kon dog yalla jox na len ko moy president baro waye budé gambian ci soxla nañ president bi nga xamné titer la pour woné di chef di titerou di woné woné alal kon dog ma saway non nañ outi benen president president baro bokku ci yoy xamuko wa ndax businessman la alal la xam def ko control kenen ku nekk ci boram comme milni ku melni man ku melni kenen nga fogg ne da ngay ñew lula neex ngay def dedet moy president bi nga xamne dafa wat ñaari yoon wati biti wati bir yalla may nako lool wat na senegal ne dafa yobu gambia ci yoon mu ñew gambia jilat qur'an bi watati li mo taxone UDP fogné comme président baro moy président fuñ tolu ni ci UDP la joggé ko kenn ku nekk am sa pagne marché ki amut pagne marché dem jëndako bayima dem fofu tiba ñu fékané mu concrete ko amut wé doko mëna gas méré commencé ngouj ngaaj commencé liggéey moy tax alal geen doguma la sax duru fofu non sax dama bëggoon ñu gën fa waxtaan ndax dëkk bi ñëpp la mëna wax ñëpp ñi ngi wax né baro dafa nay baro dafa bon du mayé du saraxé dafa waron di mayé dafa war di def ni kon ci gattal su fekente né jangat na kon li nga wax ni yépp motax kon mom mu mel nonu len waw mbenga baro munu ta bax fu nit ñi fokk ba hay rombut li na liggé capital bu mel ni banjul té lebalu lo xaliss bi yoy ñun dem sonalé nit ñi fébar yi dem gëna ci gota yi na liggé lool noon yépp alal bi nga wara dem may ben nit ñaari nit ñetti nit ñoñu dem jëndé ko moto na duggal ko ci tali na duggal ko ci gota yi yoy yépp dem yoy banjul yi sax dañu gëténé woon yoy yépp dem da ngay mo capital bi civilize gan bu ñew sa xol fiix boko mënuta jox leneen lu mu warona lu ko wara bekk lo waye bu duggé fu nga neeka mu bekk ci xolam may passé wut lolu waaw man so mako joxe damay dem jënd moto wala ma dem jënd kër waye duggal ko ci bobu non fogg na bax passé wut lolu bu nit ñi gambian ci dama bëggal ñu gënné leena ci seen bopa bax passé wut li coronavirus bi wala covid pandemic bi bu ñëwé lolu taxna man mu jël conference yi nga xamné yoy la waru na def tukki yu mu waru na def dajalé alal bobu non tek ko jël joju non jëndé ko malo jëndé ko sucre jëndé ko diwline ba paré yobu ko ci ñi nga xamné ñoñu dugata gëna bi jafé won na len lu ñu dem pour ut dunda indi ko delu wat juxat nit ñoñu non nañ oytu nañ dunda lolu bax bax mënuta passé lolu bax mënuta passé né ndawal bi pour gëna ngir corona bi lolu yépp gëna bi dana jafé ak ñom biko béré yu bari tej nañ kèn bëgguta dé ñëpp bëgga dunda waye tam buñ la né togal fi di nga falé na lé da ngay ragal pour dem fofu non xamna né kèn ben dina dem waye lolu yépp jafé jafé amna mu jëlati topoto waté alal dajale ko rew mi yeb ba dole keur bu neka jox la alal dépense ne tiel li ba passé wut lolu waye nak gambian ben attitude lañ am soma defal alali mbour soma defalul man suma bop soma defalul suma bop ba hulo way deka bala ne ngeen am pencha waaw te ñukoy pencho bañ ko di faccio li la way pencha bobu non tam nita koy dundal waaw pencha bobu ni takoy dundal gis nga bo neké njobel nga ne man awma affaire ak pencha te yefi dekk bi fofu lañ koy waxtane kon yow do bokk ci dara nga dem ci njaay ñu ne bokk ci pencha ba nga ñew sané kunda ñu ne bokk ci pencha ba xam nga ne pencha bi du baax bes buñ dajalé ci pencha ba pour ne man nañ wax mbiri dekk bi because suma ne duma uyo njobel ne du uyo njaay ne du uyo manino senghor wala sanekunda wala manekunda wala jawakunda
At the end of the day, pencha bi nga xamne mo ngeen warona bokk pour liggey ko do sotete ah ku ñew seen gannaaw day fofu non ngeen ñew degaata ko wala tok ci kawam fekk yena ko tey diko yeen warona bokk ngeen pencho yeb jagal pencha bi mu bax pencha bi nit so la ñewé pour pencho ye fi ngeen fekk lu set mu ngi fa lu sel mu ngi fofu non su ko defé ken da ku neeka mëna recc bo moy rew jerejeuf dudu comme numako baxo di waxe rek comme suñ waxtan nak ak dudu du mc bi lañuy dok fi ndax lu neex du doy dañ koy dok ba benen yoon waye balañ ko dok comme lima leni wax rek gambie suñu rew lañ wax ñoko deggandor li fi dudu wax yeb ñun ñep ñoko deggandor askan lel nañ leni jël li nga xamne mom la xel di nangu ñuy ko doxal dudu ñu bëgg la laaj yeen cadeau yu mujjé ngay garal jëmele ko ci rew mi ak npp militancy jerejeuf menga suma mujjentel kaddu bu ma xamne dal mom lay garal fini mang ko djublu ci gambiansi dama bëgg kenn ku nekk na gis bopam ne gambian la am nga solo lol as domi adama because dafa am luñu yalla denka ñun domi adama yi denkuñ ko yenen rabbi te gambian lañ goloy nekk monkey park gambian lañ te ñu ngi contribute toris ya nga joge ko europe ñu ngi dem monkey park di fay pour gis monkey yoy non mu ngi dem ci caisse ka kon ñoñu ñu ngi contribute indeed surtout ñun doomi adamay ñi nga xamne am nañ xal war nañu contribute way contribution bobu non as doomi adama du mëna dem fan na ma dégo wuñ nekk bena li nga xamne dañ ko boka bu ko kenn gis ne sa alal las ya ko mom momoko luñu boka kenn waru ko bakke ken baruko ndamo because bo fi recce ne nit ñi gisuñ la mam yalla la gis borom god bu reey bi bi nga xamne dara du ko umpa ken na ku nekk warna jël lool no saxel warna ñu nekk benna te ñu sooralé tam ay nit ñi nga xamne ay gumbo lañ ay nit ñi nga xamne la fañ lañ yalla leen ko tek waye sudé lu ñoo jaay ci boutique bala wala ci marché ba ken du aga ci marché bobu non ken soxla wu ko malako wax ñu sooralé len né suñu leen joggé ko ci society bi la gay bok té dañ bok ci society luñu bëggal suñu bopa dañ leen ko wara énet ñu ubil leen bunta amna ku la fañ tok mo la oppa xel yow mi di daw amna ku gumba tok mo la oppa xel yow mi nga xamné ya nga xol dé ya nga dugg fu nekka boko laaje opinion dina la génné lo xamné yow tan sa xalaat musufa aga té boko jëfé mu contribute ñi yépp ma nga wax gambian si ne nañ su baye suñu xel gambian si npp udp aprc gdc ñu xamne politique neex na waye ñoko wara neexal waye bu naxari tam ñun ñoko wara naxari ñun yépp ma nga oté won len ne politique bunta la dafa am 99 ways te politique wone na bopam ne my name is politic I don't care anybody only those who care me absolutely indeed mom ngi tok di har yow yay duga ci nit ñi li tax ngay duga ci nit ñi ngir politic da nga bëgg dara ñu jox la ko nga doon dara motax politic kiyawula yow ya kiya nit ñi waye nit ñi ñu non tam nañ xamne seen waru gal la ci politique bobu non because luy baxay dekk bi la te am nañ fa aha kenn na ku nekk na fa contribute ban wé nga fa contribute fexel mu nekk positive but not negative lu wér li mo taxone mané mo wax tout de parti yépp nañ ko def mu neex waye nañ fexetal buñ ko def man mu nahari bi moy nit ñi ñi nga xamne ñu ci politique ñoñu jaruñ dara té musu ñoo jar dara waye bëgg nañ sel lamen bi ñu jaay seen bop pour nit ñi mëna la na yek ñom ñoy ñan na ñom tam ñu ngi bokk ci society bi waye mën nga ko def ci lu baax té fekk indi wut fitna kenn ku nekk nga jaay sa bop té fekk li nga jaay sa bop indi wut fitna gambia dafa touti gambian si dañ intermarit polangé sé ak olof olof angé sé ak sosé sosé angé sé ak jola jola angé sé ak manjako manjako sé ak angé sé ak pol polangé sé ak sarahulé dom yoy no ñu melni man
barina suma baye sosé la suma yaay di jola té am always proud of it am ndir té ñu mel ni man barina ci dëkk bi sen yaay di xet bi ni di pol sen baye di olaf very well wala sen yaay nek saraxul le sen baye nek jola barina lool dom yoy no boko calculate we are hundreds of thousands nda jaxaso bu ñewé ci rew ñun xeti la ñaari xeti la lañ boka xet bi ak xet bi ni nda buñ joté sa baye li sa yaay li ban xet ngay farlel kan ngay dem baye da fay bit kon dog lu mel non ma nge won politician ni la nañ jaay sen political agenda to Gambians, they are well aware why buñu indi yef tribalism te buñu indi wax yo xamne dal dafa indi fitna because fitna dafa don lo xamne sun diine bi bañ nako nangawut te nit ku bax ku neeka bëgguko beena dina la yegal wax la ben history ma tenk ko ci bobu non tej ko fofu fitna dafa jog digante ñaari ganar ñuy xex ñaari ganar ñaari kok ñuy xex way am nañ dekandor yi nak dekandor itam ñetti rab la ñetti rab yoy non moy mbeut bu nduro ni bar bar mbeut way du bar mbeut mu ngi ci kër ga ñom ñenent la mbota bang ci kër ga xar bang ci kër ga nak bang ci kër ga mère bang ci bir kër gi way ñaari ganaré buñ yagé di xex ba ñu né commencé sen bopay commencé nacha mbota ba nga taxaw fa la gis la mu dem fofu non bëgg arté gaay way yalla def na mom tankami dañ gaatati amul diga té ganar sen taxaway bi ci kaw la mu jog fofu non mu hat lol mu dem ci xarba mu ne ko dekandor ahabi dafa dis ñaari ganar yaaga dañu xex ba ñoo nata fu nekkani jogal nga dem fofu non nga atale man bugana ko way aw man diga munuma taxaw xarbi ne ko bo fi randul suma la mbokki wala ma degaat la bobu ngay tacc mu ne ko jaruko non la mbota bi dem dem gis nak ba mu dem ci nak bi mu ne ko dekandor dafa am aha fitna baangi ni ci digante ñi ni yaaga na ñoo xex ba ñoo nata do dem ci digante bi ni yow sa taxaway bi bo duggé seen digante rek nañ daw su boba nañ bayanté nak bi ne ko randuma taluma len te taluma la mu romba mu dem tok nak ganari continue di xex fekk safara baangé tak bañu poussanté ci safara bi kenda ki jël safara mu daw non duga ci neegi mer ba fekk mer ba ngi febar mom ta munuta jokk su joge fokk nga dimbalé ko safara bi rido bi jël safara ji neeg bi taka mer bi dess fa bu fa mer bi dess fa lu mujjé yuxu bi am deka bi ñew dajé fofu non ñu né safara bi nañ ko fay nañ ko fay try fofu non ba fay gëné mer bi fekk mer bi déna lakana be ñoo ñu jël mer bi gëné ko ñu né mënu nañ yone mbokay andi jamay ñu xamné fuñ tollu ni wattu sul bi nakala li mo dalon mer bi kon ay doy em way bu mu démé be am ñu né gani yaangé wara ñew légui na fuñ tollu ni fam ñu togal gani ñu né ah mer bi dé mom la fi xar xaram bu mag bi mu ngi fi ni indi leen bobu non gani ñew ñu ray ko su ko défé ñu def lolu non añ xar bi bopam bi dess na fofu non bu demon arté won gaay ni kon mu gulla fa waw way bañ nako ngir 10 6 lol mo taxone bakanam dess maire bu dem mu demale ñu dem ñeneen fukki gudi jot ñu ne ñeneen fukki gudi bi de mani no gar bi nak bi de moko mom fum nekkane nañ ko xaar gané bu ñëwé nañ ko reey pour gané bala ñoo jang qur'ana bi mom mu andal ak sarah ba momit di say bi reey bi mo taxone mo nak bi bakanam dess fa bu ko lu ko mbota bi waxone bu ko defone ni kon bakanam bi gu defone mun na fa yok kon do fitna li la day indi domi adama di la wax rek ne ñun yeb nañ ko oytu politique bi nañ ko def ci jaama ñu jéxal ko ci jaama waye di taxaw ne
mbenga lumoy wax ci man deganako lolou tanda suma jele nguur dama feye ko budé feye ko wanté la duñ fi feeka gambia ni kon feeka nañ né fi golo ya fi deka ken momo fi nañ japp rek né gambian ci ñoo mom gambia olof momuko sosé momuko manjako momuko jola momuko manjako momuko patchalanka momuko sereer momuko saraxul momuko pol momuko domi gambian ci ñoo mom gambia nañ amalante yéremandé ñu am benn xalaat set sun rewmi ñu yobbu ko president baro momul rewmi watu la fa neeka watu bobu joté dafa geena waye kiko wara doona nda suma jarbat la nda sa jarbat la nda sa dom la nda sa mam la nda sa bay la yalla rek ko xam waye boromam suko doona mu doona jamaji mu yobbu gambia ñun yeb nañ uyo ji ci gambia waye gambia da fay continuer di dem amna ñu ko wara doona nañ leen utal jama ñu tegal leen fi jama ñu yobbu jama bobu non assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jerejef ñuko degandor deg ngeen li dudu wax dudu sano toj na yax bi comme liñ bëgguna deg yëp kon wax nak li rek la leen gambie sunu rew amal fi ci elite media ñu jox leen dig dajé ci benen farna ak ci keneen jeregen jef assalamu alaykum thank you jerejef